wa kashfuna sunu guñ asraarahu secret ya laysa yaliixu du yellu xunaa fii li kaw ni sirrihi ngir nekku secret ba baxaran diggéej xamiqan guy aji xóot nga xam ne fa man yurid di ko namm kashfa lazi wuñ la nga xam ne tadammana làmboo na ko yu talliq day pase adduna adduna talaaxan pase bayinan bu di aji bir laa ilaha illallahu dafa bari ay secret lool yoo xam ne nee na secret yi dafa xóotu xóot bare bari ba nga xam ne jaaduwut ñu koy jéema wax fii ku bëgg nag yàlla wan la secret yooyu da ngay fase adduna wan ko gannaaw dëgmal sa boroom sax ci tudd turam gu màgg woowu di séentu nag mu wan la secret yooyu nga xam ne amul yemukaay lu mu la ci wan rek man laa dolliwaat ba nga gis lu la gën a yéem asraaruhu ay mbootam mooy ay secretam axfa ñoo gën a nëbbu min an tuktaba ci bu dee fi leen bind fii saxiifatin ci ab téere wala nga ne ci aw kayit li kulli zi tasarrufin ñeel képp kuy boroom ak soppaxndiku bal li fi nekk kay innaha naka ñoom secret yooyu tunaalu deef na leen amee bil muqaabalati ci ak jàkkaarloo wa bil mushafahati ak ci wàqante ci tuñ mooy gémmiñ ak gémmiñ làmmiñ ak làmmiñ lal mujaadalati kenn du ko amee ci biijonte mooy dàggenteeg werante laa ilaha illallah li mu ëmb ci secret làqu na làqu goo xam ne àgg na ci yoloowu teg ñu koy bind ci aw kayit mbaa ci téere ñu yàlla may ñu amuk soppandiku ci biir nguuram gi canam ko soobee moom yàlla ndax jëpp jëmm ji mel noonu rek nga xam ne yàlla may na ko soppandiku gu demee noonu rek dana ko wóor ne secret yi baatub laa ilaha illallah ëmb jombante naag ñu di ko bind ci aw kayit mbaa ab téere xanaa kay ki ko bëgg a xam day jàkkaarloog ka yàlla may mu xam ko bu koo ko seetee ne moom mi yelloo na mu xamal ko ko rek waaye nag kenn du ko amee ci bari weranteeg bari coow déedéet bari teggiin ak jeex ci wut ngërëm rek bañ gis na yow mi yelloo nga ko rek ñu xamal la ko moo tax mu teg ci tunaalu deef na leen amee bi taslimi ci wommatu wal mujahadati ak jihaad laa bil munaakarati du ci ak weddente wal mubaaxadati akuk sorenteeg sëriñ si tunaalu deef na leen amee bi ixtilaafi nafsin ci wuuteeg bakkan waxawoon ak bànneex laa bis diraa i kulli man du caagéenu ci xeeb képp koo xam ne xawaa làq na sabaqan ak raw secret yi baatu laa ilaha illallah ëmb ñu ngi koy amee ci nangoo womatu jàpp ne loo mënut am na ku yàlla may mu man ko loo xamut am na ku yàlla may mu xam ko foo jotiwut am na ku yàlla may mu joti fa gëm ne loolu mën naa nekk nag nga sax ci di jihaad ak sa bakkan ak sa bànneex ak seytaane adduna ci noonu la ñuy amee secret yi baatu laa ilaha illallah waaye jekki bi weddenteeg sëriñ si jàpp ne loo xamul rek keneen xamu ko loo mënut keneen mënu ko foo jotiwut keneen jotiwu fa jàpp ne kon mën ngaa beru rek te am na nga bëgg déedéet neen loolu moom dalay xañ rek secret yi waaye da nga so rek am ko faaw daal moom da ngay jiyoonteeg sa bakkan
bañ ko topp ci la ko neex teg ko ci dëgg jiwoon teg sa bànneex bañ a xeeb nag kenn koo gis rek defe ne am na secret bu yàlla def ci moom ndax yàlla moo xam ay jaamam moo xamit la muy def ci ñoom bu ko defee koo gis rek su ko defee koo gis rafet ci moom njort jàpp ne mën ngaa dolli ko ci moom ci nii daal lañu amee secret baatub laa ilaha illallah ak xeeti njëriñ yu bare bare wa afdalul aqwaali ngën gi wax ya fil maraami ci sakkuteef la kalimata shahadatul islaami mooy ñaari baati seeres lislaam fa kullu man képp koo xam ne zakaraha tudd na ko moo taqidan mbir muy aji fas madmunaha la mu làmboo daxala mu dugg jannatan àjjana xadan ci ëllëg li gën nag ci li ñuy wax ci làmmiñ mooy baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam tey def lee dañu wooye ko ñaari baat jàppe laa ilaha illallah benn baat muhammad rasulullah ab baat moom it muy ñaar léeg-léeg itam ñu boole yaar yëpp jàppe ko benn ndax mënuñoo tàggoo faaw rek yaar yëpp la ñuy boole gëmandoo jàppandoo mbaa du baax baat boobu moo gën lépp lu aw làmmiñ di yëkkati te ku tudd baat boobu te ànd caag pas-pas maanaam gëm la mu ëmb daldi dem ajana bu fekkee defaatoo leneen lu la ca tee dem laa ilaha illallah li mu ëmb mooy amul jenn jëmm joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may yàlla te moom nag képp ak lépp ak fépp ko aajowoo dara mbaa kenn mbaa lenn mënu koo wan gannaaw dem ci kaw loolu nag muy jëmm joo xam ne moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko jaamu ga am njariñ ñàkk gaa jaamu am lor mu daldi yebal nag jëmm joo xam ne mooy xamle na mu bëggee ku na ko jaamoo kooku nag mooy muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xasbuka war na laa doy fiiha ci baat boobu ni annaha naka moom tuddaa def na ko wooye tamana jannati rabbina njëgug àjjanay sunu boroom li daf xiyaa ngir a fegam fitana ay fitna wa annaha ak naka moom tudduxaa def na ko wooye bi xisnillahi ci sa ngis yàlla muy kaaraangeel yàlla fal hajji na nga soxlawoo bi zikriha ci ak tuddam bila tanaahin ci lu dul daytal maanaam ci lu amul yemukaay ne li ñu wax ne baatub laa ilaha illallah mooy njëgug àjjana loolu rek doy na sëkk ci njëriñul baat boobu ndax lu ñu ne mooy njëgug àjjana loola moom lu yem ak moom di yomb te it daañu ko wooyee nee na kaaraangeel yàlla maanaam baat boobu boo koy tudd rek yaa ngi ci kaaraangeel yàlla yàlla aar na la ba dara lu ko mën a bëtt ñëw lor la kon nag na nga saxoo tudd baat boobu rek te bañ a bàyyi